ami fidèle internaute Le Monde à Dakar ñu ngi leen di jaajëfal ci li nga xam ne rek moo di teewlu bi ngeen ñuy teewlu saa su nekk di ñu bégee tey nag bu ngeen xoolee fi ñu nekk nii mu di rond point Dominique fi nga xam ne rek mooy entrée bu commune bii di Pikine Nord tey nag ñu daal di ñëw fii ci diwaanu Pikine waxtaani rek li nga xam ne moo di ñàkk kaaraange gi rawatina nag li nga xam ne moo ñu gën a yëkkati mu di li fi amoon barki de moo Njaay rek mu di sàcc ak gone googee di Aïda Diagne moom Aïda Diagne ginnaaw bi nga xamee rek ni ba ñu ko daal di sàccee def na ñeenti fan ci àll bi laataa rek ay mbokkam di ko daal di gis police nag daal di def liggéey bu am solo ci loolee ba ñu daal teg ndaw si nga xam ne nag moo ko jàppoon téye ko ci këram ñu teg ko loxo saa si may àddoog yéen mi ngi ci loxo yoon ñuy wëyal li nga xam ne rek moo di enquête bi noonu nag la ñuy duggee biir Pikine Nord daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy askan yi yeewoo fii fi nga xam ne rek moo di Pikine Nord ci li nga xam ne rek moo di ñàkk kaaraange gi rey gi faat bakkan yi ak agression bu métti bi ak yeneen sàcc xale yeeg yu ni mel nu ñu koy nemmeekoo rek jamono ji yëpp fi nga xam ne rek moo di Sénégal wër ngër këpp rawatina nag fii ci banlieue bi ci fii nga xam ne rek moo di Pikine kon rek bu ngeen ma toppee ñu dugg ci biir rek daal di waxtaan ak ñi nga xam ne rek ñoo di askanu Pikine yéen tey ji ngeen nekk ñi nga xam ne yéen a nekk ci mairie bi maanaam askan wi yéen a leen fi nekkal tey jii nii ñun nemmeeku li nga xam ne rek mooy agression yu bari yi biir Pikine vol yu bari yi biir Pikine meurtre yu bari yi biir Pikine tey jii au niveau de Pikine Nord ana ban taxawaay ngeen am ci li nga xam ne mooy sécurité bi fii. waaw jërëjëf soxna si tout d'abord ñu ngi leen di remercier yéen TV Le Monde parce que li ngeen def am na solo parce que benn phénomène la boo xam ne ni en général man dama gis presse nationale internationale duñ ci wax mais banlieue bi dafa nekk dans l'insécurité totale une insécurité galopante te particulièrement nag dañu indil fii benn arène nationale boo xam ne nii dañuy toog 6 mois yoo xam ne nii ñun dañuy sentir ni bon on est dans une entreprise d'insécurité alors que la police l'État n'a pas pris toutes les mesures nécessaires pour sécuriser les personnes et les biens phénomène bi fi jotoon a am nag bon je pense que Sénégal ñëpp yëg nañu ko muy benn fait divers effet boo xam ne ni benn xale bu ñu fi jël mais alhamdulilahi rabil alamin ndax nous félicitons aussi la police ak benn chaîne bu ñuy wax Ngalam TV ndax def nañ ci liggéey bu rafet ba xale bi dellu si na kër yaayam mais li ma lay wax ci insécurité bi daal loolu askan bi noo ko mën a régler seen bopp ndax léegi il faut promouvoir la sécurité de proximité man je lance un appel à l'État du Sénégal tey boo demee dans les résidences les quartiers résidentiels tey ay état bi dafa jël ay ASP yóbbu leen fa nuy assurer la sécurité des personnes et des biens 24 heures sur 24 mais je me pose la question pourquoi Pikine nekk benn dëkk bi nga xam ne nii mënul am loolu alors que ASP yi waa Pikine bokk na ci ñi leen fay donc insécurité boobu nag waa quartier yi ni ngi organiser wu avec des comités de vigilance mais c'est insuffisant la mairie de Pikine Nord nag moom vraiment ci commission yi mu taxawal jël na benn commission tuddee ko sécurité donc loolu moom mi ngi def ay effort mais sécurité compétence su état la. lan mooy liggéeyam commission boobu mu taxawal liggéeyam nan la. waaw commission boobu mooy jéem a appuyer peut-être les comités de vigilance yi nekk ci quartier yi jéem a aussi veiller à ce que lépp loo xam ne ni insécurité la nu ñëw souligner ko ci conseil municipal bi la mairie en tant que aussi premier magistrat de la commune ñoom nu jéem a toucher le commissaire wala l'État pour jéem a nu trouver des solutions adéquates loolu daal je pense que commission bi loolu la mën mais sécurité compétence su état la état moom moo war a recruter les jeunes jéem a veiller aussi parce que aussi li may wax mooy police dafa amul des ressources humaines suffisant tey da ngay toog surtout période bii nu toog lu mel ni Pikine Nord am marché Zeng mu am benn influence am syndicat aussi mu am benn influence nu nekk des infrastructures yoo xam ne ni économiques yu am solo ci dëkk bi donc Pikine Nord Pikine Est soxla nañ nu renforcer nu benn brigade ci booru arène nationale bi loolu doléance askan bi la parce que arène nationale bi mi ngi fi non seulement duñ fay taxe yi ñu war a fay ci mairie bi promoteurs yi dañuy ñëw tëgg seen combat lutteurs yi encaissé seen xaalis ñun Pikine Nord duñ ci gis suñu bopp ba pare nag boole ci duñu agressé duñu violenté te 6 mois lay doon donc loolu nag ni ngi koy lancé appel à l'État du Sénégal mooy promesse yu mu waxoon mooy li waroon a accompagner arène bi mooy brigade beeg sapeur yeeg tout ça nu def ko fi ndax loolu métti na askanu Pikine Nord trop forcé nañ nu arène bi nan nu dimbali sécuriser les personnes et les biens loolu am solo la. kon daal da ngay ànd ak ñi nga xam ne dañu naan arène bi andi fi lu dul li nga xam ne mooy ñàkk kaaraange fii ci Pikine Nord. mais ma sœur yow peut-être dëkku fi mais arène bi musiba rek la fii na kooku je le dis haut et fort waaw mon frère parce que gis nga combat bu amee non seulement les populations ne sont pas tranquilles avant combat durant le combat et après le combat nu ñëw implantel nu ko fii ñun ban nu koy implantel une partie de la population disons non les priorités de Pikine c'est pas une arène nationale mais forcé nañ nu ko te ban nu ko forcé noonu la nu ko bàyyilee amul lenn loo xam ni lu nu digoon lépp defuñu ci dara li gën a garaaw mooy chaque combat
dafa am 15% yoo xam ne ni ay taxes municipales la dafa war a ñëwaat ci commune bi pour commune bi quand même mun a veiller à la sécurité wala investir ko feneen mais loolu jotuñu ko dañuy ñëw tëgg des combats promoteur bi encaissé xaalisam nu déranger la population nord pikinois te gisuñu ci suñu bopp loolu c'est triste la fois passée gis nga benn accident bi fi am nee nañ accident la parce que benn xale lañ door fii je ne sais pas mais nee nañu pétard lañ ko sànni moom lañu ko door mooy Pisco Diédhiou mi gaañu woon ci lamb soq bi ak Franc. waaw lu mu métti doon effet arène bi moo ko indi parce que munoo woo ay nit nu jugee Grand Yoff jugee Kër Massar jugee partout des jeunes nga ñëw indi leen fii doo am suffisamment d'agents de sécurité yuy veiller il faut des brigadiers yuy nekk ci biir arène bi di veiller ci xale yi parce que à l'enceinte de l'arène nationale même il y a de l'insécurité après les combats et durant les combats donc il faut prendre les solutions nécessaires pour dimbali askan bi combat bu amee je le dis boutique yi entreprise yu ndaw yi ñëppay tëj mais loolu ak la donc il est temps que état bi gëstu Pikine Nord gëstu arène bi nu trouver les solutions quoi aussi nan nu fay suñuy taxan la mairie en a besoin merci beaucoup waa Le Monde à Dakar ñoo fi ñëw ngir waxtaanee ni ma ko waxee léegi nii rek insécurité bi nga xam ne moo ne ci réew mi rawatina fii ci banlieue bi ñu koy dund li nga xam ne rek mooy li fi xewoon li may wax sànq rek moo di xale bi réewoon Aïda Diagne noo ko dundee woon yow ba nga ko yëgee. mais tiit rek tiit ak jaaxle ba pare jàpp na rek lii dal ay parents am mën na dal ñëpp quoi parce que mbir mu doy waar la parce que insécurité am na mais façon insécurité bi am jamono ji maanaam dafa tiital sénégalais yi insécurité boo xam ne sa xarit sa connaissance koo xam ne da nga ko xam miin ko moo lay yàqal wala koo xam ne doo ko foogee li ñu xamoon ci insécurité dëgg mooy ay bandeeg yenn affaires yi mais léegi insécurité bi am moom dafa xaw a jéggi dayoo quoi ba tax moom en tout cas ñun suñu biir war nañ mën a jàppalante di bàyyante xel di malante kese moo fi sës. lan nga gis ne tey jii bu ñu ko defee surtout fii nii au niveau de la banlieue Pikine rawatina mën na gën a wàññi li nga xam ne moo ñàkk kaaraange gi fi ne. ba ñàkk kaaraange gi xanaa service d'ordre yu bari xam nga maanaam façon point de maanaam genre numéro yoo xam ne numéro vert yoo xam ne déclaration bu gaaw lay doon bu ko defee pour ñu ñëw intervenir di gaaw loolu rek moo fi ne loolu buñ ko defee rek moom day yomb quoi mais instant bi mënoo fu ne nga dugal fa policier ñun ñoo war a dimbali suñ bopp ba pare am loo xam ne dañ ci jàpp pour en cas su dara yëngoo rek nga mën a def signe bu ko defee signe ñooñu mën a ñëw. waaye li nga xam ne mooy phénomène bi ñu gis jamono ji nga xam ne bokk na ci li tax ñuy gaaw a jàpp ñi nga xam ne ñooy sàcc wala ñooy def yenn ñaawteef mu di caméra de surveillance ndax gisoo ni mën nañ ko gën a def ko mu bañ a nekk ci privé comme ñi ngi banque comme bi mujj rek banque ci banque la ñu gis caméra de surveillance bu banque la ñu gisee li xew ndax tey jotul ñu xool koñ bu nekk gox bu nekk bopp koñ bu nekk ñu def caméra de surveillance nga xam ne kuy dugg ñu xam kuy génn ñu xam. waaw loolu moom am na ba pare sax parce que boo xoolee rond-point bi nii caméra yaa ngi fi. boo demee presque angle yu bari léegi police am nañ ko xanaa kay ñu jim ko autoriser kër yi wala ñu dimbalee ko waa kër yi wala angle bu kër gu ne ci angle ñu monté fa caméra de surveillance ba pare di ko saytu ci police yi ñu nekk ñoom nga xam ne lu waaye def ñoom dañu xam ne def na ko ñu xool ban heure la woon buñ ko xasee xam dañu xam kan la woon loolu tamit xelaat la caméra de surveillance yi moom li muy lijjanti ci dëkk bi bari na trop loolu tamit xel la waaw loolu moom war nañ ñu cee dimbali daal en tout cas jamono ji daal moom ku la ko wax ak ku la ko waxul moom ñëpp a tiit moom. yéen ngeen di yaay yi nga xam ne yéen ay yar yéenay toog ci kër yi yéenay seet xale yi ak lépp daal daanaka yéen a koy def ban jàngat nga am ci loolu am. waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu mère de famille ak père de famille yëpp di nuyu ñëpp daal ah li nekk Pikine de moom doy na waar wax dëgg yàlla ci àdduna bi sax laay wax doy na waar ñun de ñun ndey yi nelawatuñu bàyyi nelawuñu rawatina ñun ndey yi maa ngi gën a ñaax nag ñun jigéen ñi nañuy toog ci kër yi. suñu amul liggéeyu nguur nañuy toog ci kër yi te bu ñu amee liggéeyu nguur tamit nañu koo xam ne dinañ mën a seetal suñu njaboot gi bu ñuy jàngi ñu yóbbu leen bu ñuy ñibbi suñu jëli leen te ñu bàyyi xel bu baax ci xale yi ndax li dal bébé bii tey metti na trop heureusement yàlla def na feeñ na nag xam naa nag yàllaa ci def ay sutura moo tax xale bi feeñ waaye bu réeroon dina gën a métti nañu sàmb xale yi njaboot boo toogee seconde boo gisul sa doom dawal wëri ko xam fu mu féete ndax tey yaay bu fekkoon dafa génn rek xelam dem ci mu ñëw wala mu tàmm lool bu gisul doomam seconde dem wëri ko kon xëy na du sori mu gis ko loolu laay ñaan njaboot gi kaaraange bi nag war nañu koo yokkal bu baax a baax a baax a baax war nañu koo yokkal bu baax a baax a baax waaw loolu laay wax loolu laay ñaax daal njaboot gi nañu bàyyi xel ci xale yi nañ sàmm seen xale yi rawatina njabootu jigéen ñi nañ xool bu baax seeni doom waaye yaa booy loolu laa am lu ma wax ak mu baax
léeg-léeg aussi xale yi yéen ngeen toog sàmm waaye xale yi bu ñuy dem léeg-léeg du ngeen ko sax yëg. ko yëg dëgg la tamit xale yi bu ñu dem duñu leen yëg de dafa am tamit xale yu të tamit am na xale yoo xam ne yu të la parce que bés bu nekk ñu ngi wax nit ñi waaye bés bu nekk yëf yi dafa mel ni maanaam comme bateau bi gaal ñiy dem ci gaal gi bés bu nekk ñu ngi ñaax waaye duñu dégg xale itam am na xale ci dëgër bopp même affaire stop yi toujours ma tere ci ay xale am na bis boo xam damaa génn ñëw gis xale yi te arrêté oto surtout oto yu kii yi mu ne leen yóbbaale oto bu ñuul ma ne ko yéen xale yi déggu leen li ñuy wax ci oto bu ñuul man la yéen xale yi dañuy wax bés bu nekk wax bés waaye du ngeen dégg rawatina xale tamit nañ déggu mag ñi nañ déglu lu leen di wax am na pël yi dañuy ceex naan xale mag dina toog gis xale taxaw te du ko gis buñ leen waxee nañ déggal seen waajur yi nañ yem ci loxo loolu laay ñaan yàlla xale yi nañ yem ci loxo yaa booy. boo amee tey jii looy ñaan nguur wala looy ñaan ñi nga xam ne ñooy sa waa mairie gox lan lay doon. xanaa ñu defaroon suñu dëkk bi boole ko yërëm jigéen ñi waaw loolu laay ñaan yàlla nguur gi nag maa ngi koy ñaan ceeb seer na diwlin seer na nañu ko wàññil dañ ko ñaan nag wax dëgg yàlla Marème Faye Sall góorgóorlu nga lool nag jigéen ju baax nga waaye waxtaanal ak sa waay mu gën a wàññi gën a jàppale nit ñi ci nguur gi daal mooy lu sonal nit ñi yaa booy nguur gi sonal la nit ñi torop mi ngi noonu mbokk yi ñu ngi nii ak keneen koo xam ne rek moo di mbër tatouage ki moom ñëpp xam nañ ko moom mbër li tax sax ñu gën koo jël moo di rek moom moomee mën nañ ne naataango kii di Baye Zal la Baye Zal mi nga xam ne mooy Zal make-up mi nga xam ne doomam la ñu sàccoon barki dee moo Ndiaye moom mbër mi ab collègue am la donc mbër moom il est le mieux placé pour wax ci li nga xam ne rek moo fi jotoon xew biir Pikine mbër ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax di leen gërëm teewaay bi déplacement bi ngeen def ba ñëw fii pour jël ñu pour laaj ñu suñu gis-gis biir Pikine waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. dégg nga ko ci samay kàddu li fi xewoon mu di sàcc ak bébé Aïda Diagne Zal make-up seen naataango la naka nga dundee mbir mi. mu métti trop métti na trop parce que Zal suñu waay la bu yaakaar naa ne maa ngi moom ñoo njëkk a def tatouage biir Pikine ak sama benn xarit yal na ko yàlla yërëm te yéexañu muy caat ñoom ñoo fi nekk doon di def tatouage ak pose affaire bi ñu ko jëlee nag muy man muy sama morom muy keneen ak keneen ñëpp kenn nelawul mënoo lekk ba suur mënoo naan ba màndi parce que doom dafa neex ci xol ba pare yaayam ñun ñoo ko takke woon defal ko xew bu rëy xam nga bu ñu toogee ba am suñu taaw ba ngénte ko ngénte bu neex ñu ñëw jël ko itam du neex ci suñu xol waaw loolu nekkoon na lu diis lu métti ñun daal waaw. ginnaaw bi nga xamee ne yàlla sotti na ci saafara maanaam ki bébé Aïda feeñ na ana ban jàngat nga ciy am après maanaam ban leçon la ci nit ñi war a wala am aussi ñi nga xam ne ñooy suñu ay autorités yu nekk fii ci gox gi ana naka lañ war a def ba lii wàññeeku fi. lii moom boo bëggee dégg-dégg autorités yi. xañ na ñoom mënuñu ci dara xam nga tax mënuñu ci dara parce que doomu aadama boo nekkee jeune nga nekk ci biir gox boo xëyee donc da ngay jaayi ndox sax nga dem jaayi ndox jéem a am dara moo gën waaw man leen affaire bi leen rek moo ma ci xaw a naqari muy sëriñ bi ak si femme bi nekk foofu loolu ma ci gën a naqari parce que su ma dee Zal man su ma doon Zal en personnement sëriñ du ma jaxase ak samay mbokk ak samay mag sama benn mbokk du ma tàggale ak moom parce que sëriñ yi léegi xaaj bi ñu bëri dañuy fen parce que ki muy taqal noonu bu dee dëgg rek la yàlla bëgg man kooku damay rob fii kooku baax la ku yaru la ku jullite la te jëkkëram nit ku baax la barke Serigne Saliou Mbacké su ma doon Sall du ma ko jàppale benn bëtu ñagas wala ma du ko jàppale benn bëtu bu xonq. kon da nga ñoo bëgg a wax ne Zal dafa gëm li ko sëriñ bi wax ba jàppaloon na dara kii sëram. non Zal gëmu ko xam naa ne gëmu ko ci xolam bu rafet xam naa ne gëmu ko mais dama bëgg rek xam nga seytaane waxul dëgg mais yàq nam xel mais dama bëgg rek ak lu mu mën di demee rek mu demee ak xelam quoi te xam na ne ñooñu dañuy yàq dañuy fen parce que Serigne Saliou Mbacké dañuy fen gëmmu ko quoi gëmmu ko te yàlla bu mu ko gëmee tamit te kooku tam barke Serigne Saliou nit ku baax la man damay romb chaque jour parce que 2007 ba maa ngi ci Pikine bi xam naa ko bon xam naa ko baax ñu fiy jaar su ma nee ne kii baax na su ma nee ne kii dafa bon waaw dama bëgg nag mu demee ak xelam dund ak xelam barke Serigne Saliou Mbacké xam ne Serigne dañuy yàq ndaxte keroog affaire bi mu feeñee maa ngi ko gis mu nekk di zibilé nangam ak nangam waaw loolu dafa ñaaw dafa ne moo ko feeñal mais feeñalu ko yàlla suñu borom moo ko feeñal. nga ñëw ci ñàkk kaaraange gi nekk fi yéen nga nekk marché Zinc ñu gis ne mbooloo dafay bari dajaloo dafay bari et tout tamit ñàkk kaaraange dafay am nu ngeen koy dundee loolu. non gars yi policiers yi ñoo la gën a xam defkat yi ci boppam loolu la ñu war di téye agresseur bi sàcc bi jaaykatu yàmba bi defkatu lu bon bi ñooñu la gars yi war a téye mais am na ñoo xam ne uniquement ñu ngi leen di téye mais defuñu dara yaa ngi may dégg booy téye waaw ñu ci biir Pikine booy téye da ngay téye ñi nga xam ne ay defkat lañ ñoom policier ci bopp ñoo la gën a xam defkat yi ñoom nañuy téye defkat yi bu baax mais ma tam li may ñaax jeunes yi bu ñu xëyee nañ dem liggéey may lu leen wut leen may dara parce que tam àdduna noonu la ndax du añ du reer mais ëllëg lu mat a sédd la doomu aadama bu la yaay juree ëmb la juróom-ñeenti weer ñëw nar a ñàkk bakkanam nga judd kon war nga mën a góorgóorlu teg sa bakkan teg sa jom pour jëm koo teral man loolu laa gëm parce que man tam maa ngi jóge ba dëkk ba ñëw paas ñëw
yaa ngi may dégg su ma xëyee maa ngi tatouage pourtant jom bu ma taxaw fii ci télé bi am na ñoo xam ne booy taw dañoo xaw a rëy fi lañ naan su ma taxaw ci télé bi di tatouage sama gel romb na ma am nañ boobu kersa góor du am kersa sàcc rek moo bon agressé moo bon jaay yamba moo gën tux naan sàngara moo bon bu loo xëy liggéey rek yàlla may dina la may dara barke Sëriñ Fallou parce que yow mi agressé da ngaa liggéey la nga jënd sàccoo ko da ngaa liggéey ñàkk jënd ko ci sa alal kon tey kooku di jël sa alal bu liggéeyoon ñàkk day am la nga am du soxla mu jël sa alal man loolu laa gis. mu ngoog ami fidèle internet Le Monde à Dakar yéen a ngi doon topp boobu ba léegi ci li nga xam ne rek mooy descente wàcc bi nga xam ne wàccoon nañ ko fii ci diwaanu Pikine Nord doon rek def taxaw seetlu ci li nga xam ne rek mooy insécurité bi fi nekk ci Sénégal la ñu njëkkee daal di ñëw ci Ndakaaru banlieue bi Pikine nag rawatina ci banlieue bi fii moom dañ fay nemee ku baax a baax li nga xam ne mooy ñàkk kaaraange dégg ngeen askan wi li nga xam ne rek mooy seen ñaxtu joytu nañ bu baax a baax ñu ngi sàkku it ci nee nañu nguur mu daal leen gën a jàppale rek ci li nga xam ne rek moo di mbirum sécurité bi rawatina dak li nga xam ne rek mooy policier yeeg ASP yeeg yu ni mel ñu daal di koy yokku waaye it leneen loo xam ne wax nañ ko mooy li ñeel caméra de surveillance yi bëgg nañ aussi ñu koy def ci goxaan maanaam ci li nga xam ne rek moo di koñ yi fu bari rek ñu fay def li nga xam ne mooy di caméra de surveillance ndax nee nañu loolee bu amee dina bokk ci li nga xam ne dina gën a mën leen jàppale sécurité ci li nga xam ne rek mooy seen kaaraange gox dinañu mën di génn seen xel di dal ñuy dugg tamit seen xel di dal ndax bu ko defee dinañu xam ku dugg ak ku génn mu ngoog mbokk ñu leen di jaajëfal dinañ wax rek ngeen wéy duñu topp suñu ay programme ci suñu plateforme yi bokk na ci suñu site d'information www.lemondeadakar.com suñu page Facebook Le Monde à Dakar waaye it suñu chaîne YouTube mu di Le Monde à Dakar ngeen wéy rek topp information yi saa bu ñu xëy di leen jox information rek yu wér te wóor fii ci rek ci Le Monde à Dakar ñu leen di jaajëfal mbokk yi jërë ngeen jëf